Adila moo leen may bii. bi nag benn mère la woon bu gëm yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullah. aleyhi salaam wa rahmatullah. ay waay sama xol a sedd moo tax ma ñëw mënatuma toog. ay waay ana kii nodd fii. man la. yow yaay nayim bi. maay nayim bi. ay waay ana waay yàlla na baat bi yàgg. te wér. amiin. xoolal 4 millions yii. yow yaa ko moom. jërëjëf waay. gis nga di la dégg dong. dubloo na yéefar. jërëjëf. ana kii raxas fii di ko bale. maa ngi nii. set na macha allah. macha allah 4 millions yii. yow yaa ko moom. merci beaucoup merci yaay. waa ana imam bi. maa ngi nii man de maa imam bi fii. imam yàgg naa fi ne def naa 20 ans. macha allah. waaw yow imam yow nag yow aw ma sab fay. gis nga yow mii imam. yow daal yàlla rek laa lay bàyyal yal na la yàlla fayal boppam. nga ni kuy googu. rabbu samaawaati wal ardi. ma ne soxna si. maa jox li nga jox ñii kay moo gën nga may waar. da nga bëgg ree ba tas fekk si ma Instagram su boobaa di nga Tass Ba Ree